asalaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla na jàmm yàgg Sénégal bon tey ñu ñëwoon juste pour joxe suñu point de vue ci histoire bi nga xam ne moom la ñuy dégg mu nekk actualité ci toile bi muy docteur bi nga xam ne d'après les infos dafa xaru waaye lu jiitu muy xaru dafa poisonné ñetti doomam ñu faatu d'abord je commence par poser question bi nga xam ne moom la Sa Ndiogou posé mooy est-ce que enquête moo prouvé que waa ji moom moo rey ay doomam ba pare xaru est-ce que enquête moo prouvé question bu may laaj peut-être aussi li info yu joxe loolu la enquête bi moo ko wax. beneen bi dama koy wax ñi nga xam ne ñoom ñooy journaliste site internet yi ñuy bàyyi xel bu baax a baax ba ci yeneen journalistes yi suñu jàllale info nañuy vérifier info yi en plus bu ñuy gaaw ci tasaare photo nit ak visage am ak lépp parce que parfois boo téyul ci info dëgg rek mën nga tasaare photo nit ki bu ñu defee rectification yi fekk li nga joxe woon fake news la après nga yàq àdduna nit kooku moo tax bu ñuy jël image nit tëb rek wala info am rek ñu tasaare ko parce que mën na yàq àdduna nit ki bul xam après photo bi kan ak kan yoo ko gis et mënoo wëraat ci ñi gis photo bi yëpp ne leen liñ ci waxoon carrément du dëgg. et beneen bi dama koy wax sénégalais yëpp est-ce que jotul ñu delluwaat ci ni ñu suñu maam yi yaree ni ñu diine yaree parce que li ñu tàmm gis Sénégal mooy ñun suñuy sëy dafa am kilifteef Sénégal loolu lañ tàmm gis suñu sëy dafa am kilifteef mooy ay kilifa yoo xam ne ñoom ñooy jàpp ci sëy bi mais malheureusement dañuy wax léegi jamono dafa avancé sëy ñaar ñu ko sekk rek la intéressé loolu dëgg la sëy ñaar ñu ko sekk kese la intéressé mais est-ce que ñun li ñu tàmm gis nekkul moo gën a mën a dëgëral sëy mooy ay kilifa yoo xam ne dañ ciy jàpp bu problème amee ñu mën ko waxtaanee régler ko en famille. bëgguma dugg ci cas bi trop moo tax mais li nga xam ne daal jàpp naa ne moo ci ëpp solo mooy ñun Sénégal war nañoo delluwaat ci suñu diine ak suñu maam yi ni ñu daay doxalee seeni sëy et beneen bi mooy ñun nit ñi war nañoo defaraat suñu jikko bu baax a baax delluwaat ci yàlla xam ne lu mënti xew ci suñu biir dund yàlla moo ko tuddoon ne dinañ ko dund ku ci nekk suñu yàlla pare na li nga war a dund ba pare lépp loo war jaar tracé nañ ko ba pare que di nga ci jaar par force ñi nga war a àndal yàlla bind na ni di nga war a ànd ak ñoom booy taxalikoo ñoom yàlla bind na di nga taxalikoo ñoom loolu boo ko xamee rek jàpp naa ne yéen yi doo ci dugg et li ñuy jeexalee mooy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu muy xale yi ak seen wayjur yàlla na yàlla àtte leen ci yërmandeem moom waajur bi te xale yi yàlla nañu yeggalee seen ndaw ci aljana et ñuy ñaan yàlla na jàmm yàlla Sénégal leen wax abonne-toi et like la vidéo